daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 ca Turquie ki nga xamante ni mooy Mame Baba Thiam l'international sénégalais bi tey buteur la passeur décisif ci match bi nga xamante ni Fenerbahçe amoon nañu ko seen diggante ak Ankara Gucci bu Assane Diose kii di Mame Baba Thiam nag dal di ubbi caaxi maanaam bii bu njëkk bi mooy ki ko dugal dal di joxe tam li nga xamante ne mooy deuxième bii bi kii ñuy wax Samata mu dal di ubbi caaxi beneen yoon muy deuxième bii bi nga xamante ne Fenerbahçe am nañu ko dañoo dóor nag équipe bi nga xamante ne mooy Ankara Gucci bu kii di Assane Diose 3-1 maanaam ñetti bal ci benn Mame Baba Thiam mooy ki nga xamante ne moo dugal bii bu njëkk bi dal di joxe deuxième bii bi génn nag ci li nga xamante ne mooy ci deuxième mi-temps bi avant ki nga xamante ne mooy Papis Demba Cissé di ko remplacer ci 73e minute bi. Inter Milan pare nañoo changé li nga xamante ne mooy turu équipe boobu nga xamante ne mooy International Milano di tur bi nga xamante ne am na ci lu toll ci 113 ans téeméeri at ak fukk ak ñett muy tudd tur woowule. dirigeant yi nag pare nañoo soppe li nga xamante ne mooy tur woowu ci mois de mars bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal kayiti xibaar bi de Gazzetta dello Sport moo ko xamle foofu la ci Italie jàpp nañu ne jamono yi dinañu ko jëlee ci tur woowu di International Milano waaye dagg ko emale ko ci Inter Milano ci mois de mars bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Luka Jovic mi nga xamante ne ni ki fan yi rek la ko Real Madrid daal di able foofu la ci Allemagne ci équipe bi nga xamante ne mooy Eintracht Francfort moom nag daal dinay dugal biyoom yu njëkk ci équipe boobu lee gannaaw bi nga xamee ne kat jëlul ko lu mooy ñaar fukki minutes ak juróom-ñett moom kii di Luka Jovic daal di amal ab doublé maanaam ñaari bal la daal di dugal ci match bi nga xamante ne xewoon na diggante Francfort ak Schalke 04 muy match bu xawoon a të sax benn ak benn la jogante googu la demee woon ki nga xamante ne mooy Luka Jovic daal di dugg ci deuxième mi-temps bi ci 28 minutes képp mu amal ab doublé mooy équipe boobu di Francfort daal di gagné ñii di Schalke 04 ci fàttali Jovic nag Real Madrid ñu ngi ko jëndee woon 70 millions d'euros foofu la ca Francfort mu joué fa nag lu toll ci 32 matchs fanweeri jogante ak ñaar dugal lu toll ci 2 bi képp ni ki démb nag mu dem foofu la ca Francfort maanaam 28 minutes mu daal di dugal 2 bi yi nga xamante ni jël na ko du toll ci benn wala ñaari at foofu la ca Real de Madrid 28 minutes ci la dugal ñaari bal may équipe bii di Francfort ñu daal di gagné Schalke 04. Super Coupe d'Espagne dal dinañu koy joué final bi mu doxoon nag diggante Athletic Bilbao mi nga xamante ne mooy éliminé woon Real Madrid mu dal di dóor moom itam FC Barcelone bi nga xamante ne jàppoon nañ ne sax mooy favori ci li nga xamante ne mooy final boobule 3-2 la jongante ko jeexee Athletic Bilbao gagné li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne ci kaw ki nga xamante ne mooy FC Barcelone Lionel Messi sax jël li nga xamante ne mooy carton rouge bu njëkk ci carrière am foofu la ci FC Barcelone mën nañu wax lu toll ci at yu bari 753 match ki nga xamante ne Lionel Messi joué na ko foofu la ci FC Barcelone te jëlul benn carton 53e match maanaam 753e match ci la daal di jël li nga xamante ne mooy carton rouge bu njëkk ak FC Barcelone ci final bi nga xamante ne xewoon na seen diggante ak Athletic Bilbao ci fàttali nag Athletic Bilbao mu ngi war a jouer li nga xamante ne mooy Copa del Rey final maanaam Coupe du Roi bi nga xamante ne ni ki daaw la ci demoon ca final ba mook Real Sociedad waaye ba fii ñuy waxee joué guñ sax final boobule jamono yi gagné gom na li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne ci kaw FC Barcelone. transfert ki nga xamante ne mooy Marcelo nekk foofu la ci Real Madrid moom international brésilien bi amaan na mu dem foofu la ci Monaco buñ sukkandeko ci kayit xibaar bii di AS mu ngi xam ne day Monaco offrir nañu ki nga xamante ne mooy Marcelo contrat bu toll ci 3 ans ci défenseur Real Madrid bi nga xamante ne toll na ci 32 ans maanaam ñetti at daal la AS Monaco bëgg a tegal ki nga xamante ne mooy Marcelo bu dee nangu na ko ñoom dinañ ko yóbbu foofu la ca France AC Milan wala Milan AC bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Mario Mandzukic daanaka sax mbir mi sotti na ndax buñ sukkandeko ci kayit xibaar yi amal na médicalam ba lépp jaar na ci yoon kayit xibaar baa ngi xam ne jàpp nañu ne suba ci talaata ji Milan dinañu annoncé li nga xamante ne mooy arrivé wu ki nga xamante ne mooy Mario Mandzukic de ancien attaquant wu Juventus ak Bayern Munich kii di Mesut Ozil nag moom complété na transfert am foofu la ca Fenerbahçe di club kii di Papis Demba Cissé ak Mame Baba Thiam ki nga xamante ne mooy international allemand bi jógee foofu la ca Arsenal dina fayeeko nag salaire bu toll ci 5 millions d'euros ci at mu nekk dina sol tam li nga xamante ne mooy numéro 67 kon Ozil nag nekk joueur bi nga xamante ni ku laax bi la ci ballon maanaam unselfish player bi nga xamante ni moom passeur décisif bu mag a mag la assist rek lay def kon Mame Baba Thiam ak Papis Demba Cissé pare leen di dugal bi yu bare bari ndax Ozil agsi na